dara lu jëm si moom d'ailleurs Wally nekk fi et dans tous les cas su fekkente ne war nañ ko woo wala ñu déglu ko ci mbir mi comme naturellement niñ ko defee si ñëpp. wax ne man maa ngi nii maa ngi génn ci salon d'honneur maa ngi am ay date ak ñoom it seen nekkuloon communication bi war. comme dellu soit ak yéen seen actualité dafa leen lu ñuy wax round-up de l'actualité fas yéene ko tàmbaleeg actualité judiciaire bu réewum Sénégal xam ngeen wax naa leen ko depuis bi nga xam ne président Macky Sall perte na nguur gi boobu ba léegi saa ñu yeewoo ñu dégg ay dossiers yu bees yi nga xam ne justice bu réewum Sénégal ñu ngi koy càmbar pour mun caa indi ay leeraange loolu tax na ba ñu yëkkati lii nga xam ne moom mooy muuraayu kiraayu 5 ministres yi nga xam ne dafa am li nga xam ne lañ bëgg a woo pour leeral ko ñu xam nan lañ yore woon yenn koppar yi nga xam ne moomeelu askan bi ci loolu bokk na ci Ismaïla Madior Fall bokk na ci kii nga xam ne moom mooy Mansour Faye bokk na ci Moustapha Diop ak kenn ki nga xam ne mooy Ndeye Saly Diop léegi nag dafa am benn mbir bi nga xam ne aussi am na mu yitteel ku ñuy duppee le chanteur du peuple di Wally Ballago Seck moom ñu ngi wax ne maanaam justice su réewum Sénégal soo moyul wala procureur dafa wax ne nañ ko woolu pour maanaam mu leeral ay transactions yi nga xam ne nee nañ dañoo njorta ne da caa laale ma gis ne communication bi nga xam ne moom la artiste bi di amal ak ñii nga xam ne ñoom ñooy ay farandoom pour man nekkul communication bu baax ndaxte gis nañ ko mu fi ne boppam ci aéroportu xawma États-Unis di génnee ci xawma lu ñuy wax ay salon d'honneur ak ay ñoomin seen gis nañ aussi muy annoncé ay date dama jàpp ne lii nga xam ne moom moo nekkoon communication bu war mooy maanaam du soofantal justice di wax ne gars yi bàyyi leen nii mbele man maa ngi def samay programme maa ngi mën samay activité déedéet xam ngeen Badara Gadiaga moo waxoon ne il n'y a pas d'alternative à la justice maanaam bu fekkee ne yow même bu fekkee ne star nga yow yaay le chanteur du peuple nga am benn notoriété ak benn maanaam célébrité bi nga xam ne mën na laa may yenn privilèges yi loolu warul tax ba justice réew nga koy soofantal wala nga koy mokke wala nga koy kokkali ba tax na man de li ma jàpp mooy li nga xam ne mooy li gënoon maanaam mu génnee benn communiqué bi nga xam ne dafay dalal ay xelu fansam yëpp soppeem yëpp wax leen ne lii nga xam ne loolu lañ may tuddee laalewu ma ci taxewu ma ci te bés bu mu nga xam ne sama justice réew soxla na ma dinaa déplacé wu dem indi leen ay leeral lii moo nekkoon taxawaay bi war ndaxte gis nañ ne système bi changé na comme li nga xam ne ba doon am ci réewum Sénégal ñuy wax ne dañuy teg ay conc ay dossiers ñenn ñi nga xam ne dañ daan def ay looxoor ñu bloqué ko wala ñu woñ loxo ñi nga xam ne ñu doon def enquête yeeg ñoomin seen gis ngeen ne Azoura Fall bi nga xam ne nee nañ jegeñaale président ñu ngi ko waxtee Pastef la di njiitu jóori di Ousmane Sonko gis ngeen bu ko si soxlaa jamono ji def làqatu justice a nga koy rëbb comme que nag ñun ñëpp on est des justiciables tey bu ñuy xool stars yi nga xam ne ñoo gën a siiw ci àdduna bi mun naa ci tudd Piday ji lañ koy wax xawma Puff Daddy mun naa ci tudd MHD bi nga xam ne mooy doomu France bi nga xam ne jamono ji mu ngi ci kaso bi kon dès l'instant que ne ñun ñëpp on est des justiciables lii nga xam ne lañ daan def bu njëkk ba di soofantal justice di moquer justice di wax ne man maa ngi nii maa ngi génn ci salon d'honneur maa ngi am ay date ak ñoom it seen nekkuloon communication bi war communication bi nga xam ne moo nekkoon communication di war di wax ne lii nga xam ne moom mooy génn wax ne man liñ may toppee laalewu ma ci taxewu ma ci te bés bu ma sama justice réew oowee dinaa dem setal sama der ba mu set wicc que ngay wonee taxawaay nga xam ne dafay mel ni yow da faalewoo justice wala da ngay mokki justice wala da ngay kàcc da ngay ni ñu koy waxatee da ngay kaañoo justice. yow mii toog sa kër man bi ma la gisee nag damaa jàppoon ni sax maanaam ay alxuraan ngay wax da ngay firi ni ma gisee sa jëbi ma ni kii de ndeysaan ku tedd ngi nii ko julli ndeke yow looy défendre musique te pourtant tey jii nii boo deewoon ñun la nañ la tegal ay son Wally nii tem nga dekki wala Sidi Diop Wally Seck xam nga lan nga ko war a conseil bu dee da nga koo bëgg li may conseil Azoura Fall na bàyyi saaga respecté nit ñi nit ànduma ak moom du tax may saaga di tudd ay waajuram di wax lu ñaaw am nga droit àndoog Macky Sall mais bul saaga baaxul ku koy def duma la farle barki leeru Muhammad mais nga naan ay pombiteer bu tàngalaat boo ko sexee da nga koy warax mu lakk sa buli wala nga yàbbi ko billaahi jàpp nañ fi nit ci faux billet Macky Sall la ko jàppoon yóbbu ko ci nguuram fan la mujj dara xew wan ma benn bongoman wala musicien boo xamante ni dëgër na ñun rocc tuñ ci góor bu ñu ko xamee musicien yee ko fi indi sol lu xat musicien yee ko fi indi wax ju salte musicien yee ko fi indi musique li mu yàq ci population bi lépp lu sëriñ musique a ko daane la ñun Sénégal si ñu ndaw ñi bu ñu xamee caaxaan taxawaalu lambar yi nooy xàmmeewoo góor ak jigéen musicien yi la
yéenewuñ benn musicien yi lu bon mais musique defarul ci diine lu dul màbbal. beneen mbir bi nga xam ne aussi bëgg naa ko leeral muy kaaw Wally Seck ñu bëri ñu ngi naan est-ce que dañ ko arrêté est-ce que dañ ko nangam pour dire la vérité kaaw Wally Seck amagul benn procédure boo xam ne am na ci amagul c'est juste que dossier moo génn ñu ko siy tudd convoqué guñ ko woowaguñ ko waxaguñ dara lu jëm si moom d'ailleurs Wally nekku fi et dans tous les cas su fekkente ne war nañ ko woo wala ñu déglu ko ci mbir mi comme naturellement niñ ko defee si ñëpp parce que nul n'est censé ignorer la loi su fekkente ni dossier biñ ko siy tudd daf si laale wala mu takk si dinañ ko woo mu ñëw ñu déglu ko mu amee ay preuve mu leeral et puis voilà mu vaquer ay préoccupation parce que tey ñun ñii ñëpp tey ñu fi nekk muy Wally Seck muy keneen kaso kenn yéenewu ko kenn yéenewul kenn kaso mais tey ñun Sénégal ñun ñëpp ñoo d'accord ci principe reddition des comptes et non règlement des comptes kon bu fekkente ne dafa am ñoo xamante ne dañ leen siy tudd ñu jàpp ni peut-être seen personnalité wala seen dayo moo tax am na fi ay ñoo xamante ne ay ministre de la république lañ ñoo ngi nii jël seen mise en accusation yóbbu ko assemblée te dañ ko adopté ñu fas yéene leen yóbbu haute cour de justice dindi seen mbalaanu kiiraay pour auditionner leen ci ay mbir yoo xamante ne jàpp nañ ne dañuy garder seen présomption d'innocence parce que waxuñu ñoo def dañu ne am na lu ñu gis ci faute de gestion wala détournement yu am waxaguñ ne kenn moom moo ko def mais yoon am na droit bu nee laal la yow kat lii ñu ngi la siy tudd kaay nga leeral man gisuma inconvénient bu nekk si ñoom ak foo munti bokk nag foo munti nekk si mu nga nekk au pouvoir comme nga nekk parti au pouvoir comme nga nekk opposition c'est du pareil au même kon loolu laa bëggoon leeralaat ci dossier boobu nga xamante ne ñu ngi siy tudd Wally Seck parce que man damay gis parfois ay diw convoqué nañ ko diw arrêté nañ ko xam nga benn jour mas naa ko wax ma ni leen Duchesse maa ngi lay nuyu ma ni leen il faut que ñun tamit journalistes yi ñuy bàyyi xel si jargon judiciaire yi ñuy utiliser parce que da ngay gis koo xamante ne dañ ko convoqué di ko auditionné kooku arrêté guñ ko ñu placé le garde à vue mandat de dépôt guñ la yóbboo guñ la prison kon nañu bàyyi xel jargon yi ak mots yi nga xamante ne ñun ñu ngi koy utiliser di joxe information gis nga course à la montre ci information amul sens man li ma gëm mooy nit dafa war a recouper ba am la bonne information mu diffuser ko erreur nag mënul ñàkk parce que liggéey bi ngay def loolu ci la bokk mais ma damay ñaaxaat sama mbokk journalistes yi ñu def preuve de responsabilité parce que ñi ñuy informer wala ñenn ñi nga xamante ne ñu ngi leen di tudd ci dossier yi dañu yor njaboot ay père de famille lañ ay yaay lañ ay wayjur lañ dañu am ay doom am ay sët am lépp loo xam ne famille da koy am kon soo demee bay bind si ñoom wala ngay joxe information war nga joxe information bu fiable bu leer nga teg ko ci lu leer naññ ba yow heure buñ la nee diw yaa wax si lii si diw nga mën a taxaw nga défendre sa bopp man loolu dama leen ciy bàyyiloo xel gis nga reddition des comptes bi pour nekk bu fekkente ne dañ ko épingler ci dossier c'est pas parce que dañ la épingler rek yow yaa def c'est pas parce que dañ la épingler yow yaa def dañu gis ay faute de gestion dañ lay auditionner la preuve am na ñu fi woo ba ñu demee indi seeni preuve dañ leen bàyyi ñu ñibbi seen kër def leen sous contrôle judiciaire ne leen dem leen toog bu dee enquête bi avancé na bu ñu gisee lu leer ñu wax suñu gisul lu leer ñu bàyyi la nga ñibbi su fekkente ne dañ ci laale ñu ne la kaay c'est aussi simple qu'un bonjour kon donc amul benn sens ngay yàkkamti bind ci nit wala joxe information te doo am lu la leer donc dossier boobu convoqué guñ ci kenn pôle parquet financier bi moo ne dafa gis détournement bu tolloog ci nangami milliards ñu ne diw ak diw ci lañu bokk dañ leen ko ci cité dañ ko ci cité waaw ku ñu cité convoqué guñ ko woo guñ ko ku nekk génn di wax waaw Wally Seck ku ko bëgg a def nii Wally Seck ku ko bëgg a def naa man mii di wax ak yéen faramareen laa Wally laay topp man mii toog fii damay koy déglu damay topp ay concert am di ko seetaan ñun ñëpp dañ ko bëgg mais tey bu fekkente ne dafa am lu xew ñu tudd ko si yaakaar naa moom Wally Seck moo war a gën a sawar sax dem leeral ne serait-ce que aura bi nga xam ne am na ko ak artiste bu mag bi nga xamante ne nekk na ko
kon ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi profité di wut buzz di dugg ci dossier bi di dugg ci fond dossier bi di ci wax loo xam ne waruñu ci wax nañ arrêté. fii nul n'est au-dessus de la loi ak foo munti bokk ak noo munti tool bu la justice soxlaa da ngay dem wuy ji boo wuy jiwul ñu jël yóbbu la mandat d'amener indi la. kon affaire de ay diw ku ko laal ak ay diw ku ko nangam nañ génn ci détail yooyu nañ ci génn. procureur bii ma gis amul sentiment de ay kii ma gis nii doxul ci yooyu de yoonam nekkul ci dara bu la wooyee ba yeboo nga dem wuy ko soo amee preuve nga indi say preuve ne ko lii mooy samay preuve mu bàyyi la nga dem ñibbi sa kër. su gisul lu mu xam mu placé la garde à vue nga dem waxal say avocat ut say mbokk man daal xam nga lu ma gis kuñ woo demal uti ay avocat yu baax nga dem ut say papier indi li nga war a indi ñëw leeral mass bi tas ku nekk si jàmm wasalaam loolu laa ni woon naa ko leeral. mën ngaa mucc ci justice bi waxuñu dëgg justice bi kenn du ci mucc ku tooñ nañ ko yóbbu kaso. maanaam dossier Amadou Sall bi ak Mbacke bi xam ngeen ñun lu tax ñu maanu si ñun en tant que murid parce que dañoo topp Serigne Touba yaakaar ko wóolu ko doyloo ko te bëgguñu ko dul Serigne Touba kuñ la wax bëgg nañ ko dañ lay nax ñun Serigne Touba rek lañ bëgg lu mu bëgg dañ koo bëgg mais nag Serigne Touba ay waxam kenn du ko weddi te jamono mën ta weddi waxi Serigne Touba barki maam Seera Fall te Serigne bi dañ koo woo laa la wax de ni ko dañoo bëggoon nga ànd ak ñun dem jaale gi Lat Joor mu ni jaale gi Lat Joor de lu mën a nekk la waaye de jamono ji kon ka yoon day teggib dëkk moom loolu mën naa nekk waaye day jóg di sekkis benn jéego di dem ci Lat Joor di ko wax samay soxla ngir mu dimbali ma ci àdduna loolu kenn kese laa koy jàmbat mooy yàlla suñu borom te du ma bàyyi sama daara ji dem ci Lat Joor kon Serigne Touba àtte na jamono léegi kon bu jamono doxee ba Serigne Touba mi bindoon xaaloo kan ba pare wax ci lim ci wax daan ni dem si buntu kër buur nag boo leen ko déggee mooy nitu àdduna yi nekk ci état ñoom ñooy buntu buur yi Serigne Touba ni jegoog ñoom mu ngi mel ni weñ wu gis ginnaaw kër bu fekk ay neefere mu cooy wër weñ yooyu di wër Lat Joor wax ji ne metti ko lool mu ni man lu tax mu may wax neefere kenn ni ko man mi mu ni ko yow lu metti tuddee na la weñ am nga bakkan yaa ngi noy mais man mi mu wax ginnaaw kër kon tey bu fekkee waxu Serigne Touba boobu jamono dafa dox ba ñëw àtte ko ñu tudd ci nit ñun dañuy maanu toog di seetaan bàyyi lépp ci dossier bi ndax Serigne bi nag jamono mën ta weddi waxam de te Serigne bi daf ñoo maytuloo buntu buur yi moo tax du ma jënd carte politique c'est jamais mais nag damay protéger Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko ndax ñoo feeñal dëgg fii ci réew mi ñun buñ demee ba xam ni politiciens yi ndeke defuñu te yàlla tax heure luñ la jox rek bëgg nañ nga ñëw ci naaj bi ñëw di leen tàccoo ko wooye rek yooyu noonu ñu vitre tent rek nga leen di jay ñuy sàcc sa alal di la ko delloo kon Serigne Touba lii la ñu bañaloon kon képp ku ñëw langoog buur nag bala la cay fekk ñun dañuy maanu mais ku ñu ni mën ngaa mucc ci justice bi waxuñu dëgg justice bi kenn du ci mucc ku tooñ nañ ko yóbbu kaso